salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sunu mbokki bopp yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk daayira Matlabul Fawzayni di ay sët ci waa Mbuubeen, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan sunu kaddu fekk ñëpp ci jàmm. ay jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag sunu yaakaar sunu kilifa ñun ñëpp muy Cheikh Mountakha Bachir di ñaan sunu borom gën ko fee yàggal, gën koo dolli wér, gën koo dolli kattan, waaye gën koo defali ndam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim di ko liggéeyal lislaam bi yëpp. bokk ci liggéey boobu bi mujjee yëkkati mooy yeesalaat jumay Tuubaa. ñu ñaan dugg ci ñu duggaale ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin ci am ànd ak ndam nam daan amee te ndam loolu ñun ñii ñu bokk ci. ñii di ñëw nag di leen tàgge di leen jaale sunu kenn ci ñun ci daayira bi, muy sunu mag wala sunu nijaay Alaaji Abdou Koumba Mbay, bokkoon ci daayira bi doon ci wax lu baax waaye doon ci jëf. moom mbokk la woon bu bëggoon mbokk ca xam ko. lii nga xam ne man danaa ko wax ci li ma xam ci mbokk gi ci moom laa ko xamee, ndax daanaa ko ci laaj ñu ci defi gëstu. yaakaar naa ne fi ñu toll nii ku ci xamaat lu ëpp lam ca xamoon dootu bëri. mun nag yàlla dimbali ma ba daan nañ waxtaan lu bëri moom koy leeral ci mbokk gi. waaye nag taalibe la woon, ndax bi mu mujjee wax ak moom foog naa matul weer. li ma wax mooy liggéey bii ngeen di liggéeyal sëriñ bi di ko liggéeyal sëriñ Tuubaa, dema ci soññ bu ma bàyyi moo ko ma koy fàtte, dema ci soññ. wallaahi yaasim loolu moom mujjee wax. kon kooku ku ko seeral ak taalibe dëgg la ci moom sëñ Alaaji Abdou Koumba nag wax naa ko léegi mag la ci ñenn ñi, waaye man sama nijaay la, ndax mbayeen gi sama ndey bokk. moom baayam maam Siidi Mbay ak suma baayu ndey Sëriñ Cheikh Mbay ay doomi baay lañu. seen ñaari baay sëñ Mor Xuja Siise Mbay ak ma Njéeme Mbay ñoo bokk benn baay. sëñ Moodu Mbay mu mag ma, Moodu Mbay alkabir muy seen baay. Moodu Mbay moom it xam ngeen ne moo jur Cheikh Saajay, Samba Jaar ak Altëgg Saajay, juróomi góor am na i jigéen. Moodu Mbay alkabir boobu nag ak doomam yooyu ñu baax lañ woon, ndax Sëriñ Tuubaa def na ci ñoom seere ne Moodu Mbay wàlliw la, lu mu jur wàlliw la. Sëriñ Tuubaa du waxantu, kon looloo am. sëñ Mor Xuja Siise moom nga xam ne mooy maami sunu nijaay jooju Abdou Koumba, kenn la woon ci maam Cerno Birahim. wax nañ ne 1912 nga xamee ne maam Cerno jot na ndigal ci sanc Daaru Muxti, moo ak sama maam Mor Xuja Siise Mbay boobu ñoo fanaan keroog ca guddi googu Daaru Muxti bañ koy yeesal bañ koy amal ci ndigalu sëñ bi. taalibe googu nag amoon ci sunu maam yooyu gis nañ ko suñu nijaay ji di Abdou Koumba. kon nag yal na ko suñu borom yërëm ci jéggal ko te xaari ko àjjana. njaboot gi ñu fi bàyyi it suñu borom teg ci loxo barkeel leen, yàggal leen fi bañ yàgg a ñaanal seen waajur. wax naa ko léegi nag suma nijaay Abdou Koumba ko xamoon mbokk la, ko xamoon taarixu mbokk gi la, taarixu Mbuubeen. li ma ci waaj a wax te di ko def seere ci moom ci liggéey ci li nga xam ne doon na ko liggéey ci mbokk gi, li ma ci xam yëpp moo ma ko wax. amoon nañu ay gëstu yu bari ñu doon def ci loolu. xam naa moom lu ma ci jotoon la xamante yaakaar naa ne amati ku mel ne moom ku ci xamee lim xam dootu yomb ci kër gi, ci njaboot gi, ci famille bi. kon nag lii may waaj a wax ay waxam la woon yoo xam ne
dama koy fësal ci groupe ba ñëpp xam ne moo ma ko waxoon mu doon nag seere soo xam ne dama ko koy seeral waaye mu doon it ñaan ci képp koo xam ne dégg nga ko boo ko déggee nga ñaanal ko suñu borom yërëm ko ci jéggal ko foofu mu nekk fa la ñëpp di jëm waaw foofuy dëgg googu nag laay waat ne lii ma ci wax yëpp moo ma ko wax waaw kon nag ñu ngi koy jaaylewaat bu baax famille bi yëpp di ñaan suñu borom defal ko leer foofu mu tëdd mbokk yi xam ngeen ne Khidma 28 télé bi nga xam ne moo leen toppal tànki sëriñ bi amoon na émission bu mu fi tuddee woon xam say mbokk gëm sa bopp waaw émission bu mu def jotoon nañ cee def ñaar bu njëkk bi ñoo ngi ko defee woon ngin ngi new doon ci waxtaani Maam Mor Fati keroog suñu nijaay Abdou Koumba moo yor woon waxtaan lu ci ëpp moo ko yoroon ànd ceeg nag suñu baay Assane ak Mbay Mbuub ak suñu bàjjan Sooda ak Awa Paate bi ñu jógee ci émission bu njëkk boobu ñaareel bi ñu ngi ko defoon ci suñu baay Cheikh Jëmbuub ñu doomu Ibra ñu ngi ko defee woon ci bisub ñaan biñ koy defal bi ko waa këram di defal biñ koy defal ñun ñëpp ca Touba Alom ga ca kër sunu rakk Bekaay Mbuub ñu amoon yéene nag defar ñetteel ak ñeenteel émission boo xam ne benn bi ci Masamba ak Ibra lay nekk beneen bi ci sunu baay Abdou Mbuub Abdoulahi Mbuub lii nga xam ne moo xew nag moo tax sax ma gën a yabu ci defar wax li ma ci xam ci mbokk gi mooy sunu nijaay ji fi génne ca bokkoon ci nga xam ne doon nañ ma waxtaanal lu bari ci wàllu mbokk gi li ma ci wax nag mooy lii waaw lii may wax mooy li nga xam ne xam naa ko ci moom xamee naa ko ci moom bokk nee na Faati Obey mi nga xam ne moo jur sunu maam ya maam yi góor ak jigéen doomi Biraan Ndumbe Sàmb la ak Soxna Xari Faal Biraan mooy Ibrahima Xari it mooy Xadijatu Biraan Ndumbe Sàmb mooma nag ak Xari Faal amoon nañ juróomi doom ñeenti jigéen ak benn góor ka njëkk ci jigéen ñi Xuja Siise Sàmb la tudd Xuja Siise Sàmb moomu la sunu maam Mudu Mbay Anta Kebe jëloon am ceeg moom sunu maam Mor Xuja Siise Mbay mi nga xam ne moo meññ Mbayee na Ndoora ngi waaye nag suñ maam Xuja Siise Sàmb boobu jëlaat sunu beneen maam bu jigéen di Xuja Abdu am caag moom njaboot kooku may wax léegi danañ gis ci kanam ne sunu maam Mor Xuja Siise rakkam la jël rek Xuja Abdu ndax moo Xuja Abdu seen ñaari ndey ñoo bokk lépp ci njabootu mbayeen googu ñu fi bàyyi nag ñu xam ci sunu maam wala sunu nijaay ndax ni ma ko waxee rek man bu may wax maam laay wax ndax samay maam lañu waaye ñeneen ñi seen baay lañu doon wala seen nijaay muy sëñ Modou Mbay muy Cheikh Mbay Cheikh Tuut ak seeni jigéen Maguette Mbay Roxee Mbay ak Njóobu Mbay ñooñu la Mor Xuja Siise am ak sunu maam Xuja Abdu Mbuub ma wax ne Mor Xuja Siise mooy doomi Xuja Siise Sàmb bi nga xam ne moo ko Faati Obey ñoo bokk benn ndey ak baay ñaareelu jigéen bi mooy Faati Obey boobu ma doon wax Faati Obey Sàmb Faati Obey ku ñu góor gu ñu wax Abdu Marema Mbuub moo ko jël am caag moom sunu maam yi sunu grand-mère yi sunu maam yu góor yi jigéen yi may bëgg a tudd ñu tolloon ci juróom-ñaar ñeenti góor Mor Faati Masamba ak Ibra ak ku ñuy wax Balla Njaay Mbuub ndaa teel a nelaw ba amul jotul la sañ ci kër moo tax ñu bëri xamuñ ko waaye wax nañ ne moom lañ tuddee sama baay Balla mi fi jógee daaw yal na yàlla yërëm ko ca leeral ay mbiram ca barsaq waaye am ci ñetti ñu jigéen muy Xuja Abdu Marema ak Mbeen Mbuub kon kooku mooy ñaareelu jigéenu doom ju jigéenu Biram Ndumbe Sàmb ak Xet Faal ñetteelu jigéen bi ku ñu doon wax Ngóone Biram la xam naa Ngóone dañ ko dàkkalee baayam Biram Ndumbe moom la ku ñu wax Sëriñ Balla Ndaak Ñang moom lañ tuddee maam Balla Ñang mii di faral di wax ci groupe bi maamam lañ ko tuddee
Balla Ndaak boobu moo jëloon Ngoone Biram am caag moom Ahmad Ñang Ngóore Biram ñu gën koo xam ci Mouhamadou Ñang wala Ñankees. Ñankees moom sunu mag jooju sunu nijaay jooju Ñankees mi nga xam ne moo toog tey ci xilaaf ak maamam Mor Xuja Siise Mouhamadou Ñang moom lañ ko tudde mu Cees Ñankees. Sëriñ Mouhamadou Ñang moom moo jëloon sunu bàjjen fa liggéey mu Marema Mbuub am ci ñoom koy mil Habib Mam Balla Ndey Ñang ñu sunuy cousin. wax nañ na ñeenteelu doom ji jigéen ji nag ku ñuy wax Anta Samb la Anta Jaloor Samb moom nag lu bari xamuñ ko ci moom waaye jàpp nañ ne ñi sant Juuf ci mbokk yi ci Njuufeen ci moom ki ko jëloon Juuf la sant waaw ci ñi sant Juuf ci mbokki suñ mbokk yi ci foofu la ñu bàyyi ko. waaw sama nijaay daana ma wax ne sax am na famille bu sant Juuf bu nekk Thiès Anta Jaloor moom mooy seen maam. waaw dañ doon gam-gamal woon ndax Juufu sama ndeyu tonton Yaatma magum Juuf ak Juufu Baye Cerno Juuf mu jul sunu tanta Fall Ngatte foofu lañ bokk xam naa duñ fa sori. yaakaar nañu ni ne kii njëkk sama Masamba njëkk a jël ci soxna Fat Juuf boobu ci juróon sama bàjjan Astunaar moom ci Njuufeen googu la bokk. Njuufeen yu bëri daal yoo xam ne ñu ngi ci mbokk gi Anta Jaloor moomu seen maam la wala mu bokk ak seen maam. Biram Ndumbe Sàmbal moom moo doon wax nag ak Soxna Xari Fall benn góor rek lañ amoon moom moo tuddoon Demba Xari Fall Sàmb. Demba Xari Fall Sàmb boobu nag moo jur Sëriñ Mor Njaate Sàmb mi nga xam ne moo jëloon sa maam Màggat Mbay mu ko ja Abdu am caag moom sunu bàjjan yi wala du sunu cousine Màggat Sàmb ak Faat Demba Sàmb Màggat Sàmb moo nekkoon Cees. kon lii moom sama nijaay Abdou Koumba moo ma ko leeral ba ma mën koo leeralee nii kon nga gis ne ñu sant Mbuub ak Mbay ak Sàmb ak Gëy ak Loob Cuun ak ñëpp ñoo bokk genn maam mooy Birane Ndumbe Sàmb mi ak Xari Fall mi nga xam ne ñoom laa wax ne ñeenti jigéen ñi ak kenn ku góor gi ñoom lañ sax ko. ñu ngi doon continuer nag sunu gëstu jëmale ko ci Mbuubeen gi maanaam Faati Obey Abdou Maram mi ko yoroon Mbuubeen googu ñu ngi ko doon gëstu waaye taxuloon ñu yegg ci nag waaye maa ngi continuer sama gëstu du ñàkk bu ma fi ñëwaatee beneen yoon ci waxtaan yi danaa indi Mbuubeen googu luñ bokk Mbuubeenu Kawlax yëpp luñ bokk ndax Mbuubeenu Kawlax Mbuubeenu Jàkkay Murit Mbuubeenu Canaba yooyu yëpp Mbuubeenu Kokki Mbuubeenu Bustaan sama maam Ndaaga Mbuub ñoom ñëpp genn Mbuubeen gi la genn. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan kaddu yi ma fi yëkkati ku ko dégg cam amal la njariñ na nga delluwaat ñaanal sunu nijaay Abdou Koumba moom sunu borom defal ko leer yu yaatoo yoo ca àllaxira jam nekk jéggal ko ci yërëm ko ci kàttanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر